yi dañuy wax rek li ñuy wax saa bu ñu yàlla tegee nattu bu mel nii mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax ci yàlla rek lañ jógee ñu ñëpp ci la ñuy dellu te alquran loolu la ñu jàngal tey nag ci tarixa bi yëpp rawatina ko si alxaaj Malik yàlla wàccewaat nattu bii nga xam ne du fi jug waaye saa bu ñëwee rek bees yàlla dogal na ci coobareem tey jii ci bis bu sell bi di bisu altine nga xam ne mooy bisu yonent bi di bisu Sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu doomam ju tedd ji nga xam ne bokk na ci doomam yi fi mujj muy soxna Roqaya Si bintu Cheikhul Xalifa Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu féete woon fii ci Dakar ak di woon mag mu sell waaye mag mu nëbbu yaakaar naa ñi ko xam bariwul bokk na ci nun ñi di wax ak yéen bi ñu ko xamee yàggul kon nag loolu yëpp dafay wane nëbboom dafay wane tabaarakallaahu jàpp njàmburam moom nag moo fi jóge ko fekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mag ñu sell ñëpp xam ngeen ne njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp ñi ciy góor ak ñi ciy jigéen yëpp sañu ñu wax ne ay waliyu lañu ñoom ñëpp waaye ñoom ñëpp ñu sell lañu te tabaarakallaahu ndax ay doomi leer lañu kooku nag moo fi jóge ko tey ñuy ñaanal ko yàlla moom soxna Roqaya bintu Sëriñ Babacar Si yàlla na ko yàlla teeroo yërmandeem yàlla na ko leeru yonent bi teeru ci barke bàyyam Sëriñ Babacar radiyallahu anhu ak bàyyam ya mu fekk yëpp ak magam ya mu fekk yëpp di ko jaale mboolem nag jullit yi yëpp rawatina tabaarakallaahu kilifa yi yëpp jiital ci alxalifa Sëriñ Babacar Si Mouhamadunil Mansour yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér moom mi nga xam ne mooy yilif tariqa bi yëpp tabaarakallaahu jaal ko Seydi El Hadji Malick Sy rakkam ju baax ji ci Dakar waaye jaal ko Serigne Babacar Abdoul Aziz jaal ko Serigne Mouhamadul Mansour Sy Jamil waaye jaal ko Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum rawatina Serigne Moustapha Sy Al Amin tabaarakallaahu ak mbooleem njaboot Serigne Babacar radiyallahu taala anhu waaye jaal ko Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Mouhamadul Mansour borom daara ji jaal ko Serigne Abdoul Aziz bu Serigne Sidi Ahmed di Thier jàll ko rek mboolem ñi mu bokkaloon Sëriñ Babacar ak ñi mu bokkaloon Seydi Hadji Malick ñaan yàlla na ko yàlla teeroo yërmandeem loolu rek la Wilane TV doon jotal muy génn àdduna soxna Roqaya Si bintu Sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla teeroo yërmandeem wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu